Ametu waaw kay yegsil buenos tardes buonasera come stai tutto bene bene mille molto bene yow Thiou dégg nañ la yow ngay tallaxu di wax ah yow nee nga ku sell ki du kilif matul njiit akaam wax la ko man njiit ndax ku sell ki nee nañu xolal as gone bu la toojee da nga koy jéggi duma bàyyam sa bàyyi la ñuy waxal yow sa bàyyi matul kilifa de sa baay matul njiit déedéet sa baay bi la jur yow Ameth Thiou ndax sa baay bu matul njiit du la tuddee Ameth ba pare yow ngay dem di santale sa bopp Thiou benn sa baay bu nekkoon njiit nekk kilifa du jur doom bu ñu lëng amul benn profession bu mu choisir lu dul lëmbali ak di fecc ak di talox sa baay am na lu ko metti ndax bu xamoon ni yow boo juddoo fecc kat ngay nekk oh utal naa la beneen sexe de très bien waaw yow nag du dangaa réew di wax ñu naan ay manul njiit nangam yow lan nga jàng ban diplôme nga am tekki woo dara ci réew mi koo doon àndal waali lu la fa jëlee ñàkk jom sa baay bu matul njiit du jur doom ji ñu toll ni yow war a nekk kilifa jàngul alxuraan ferul ijj duggul école lu dul di fecc ka taasu ak di wayaan wallaahi yaa ñàkk jom waaye sa baay bett na ma de sa baay bu amul fulla waaye yow boo juddoo utal na la beneen sexe ndax xam nga lu tax kii dafa gën waxuma sa baay baayam moom sa baay baayam kii moo gën sa baay yow baayam ku sell kee ko gën woyaan kat nga ñaan kat nga markatagul looy liggéey ku la xam loo def ci Sénégal loo investir ku la sopp fan ngay dem ñu tàccu la kan moo lay gis kontaan kan moo lay naw kan moo lay tuddee Ameth doom Ameth Thiou kan fan ngay dem am fa cër tekki woo dara ci réew mi waaye sa baay la de sa baay échec na lay sa baay échec na de parce que bu fekkee ni kii ngay waxal nii kii nga xam ne des millions de sénégalais sopp ko bëgg ko sa baay kenn xamu ko kii baay jàmbur bi ñëpp ko bëgg ñëpp ko sopp mu doon ab njiit ci réew mi représenté lu ne ci réew mi yow sa baay kenn sopp ko kenn xamu ko sa baay kenn xamul fu mu jógee kenn xamul cosaanam sa baay kenn xamul lu mu def ci réew mi boo bàyyiwul nag di wax ci baay jàmbur yi ñu jóg ci di wax sa baay gis nga baaram bii moom windeel nii rek ku ñu ko dabañ ñu sabañ la ko ba mu yem sa baay la ñuy waxal ñun mais duñu wax ak yow voilà. salaamaaleykum seen mbokk Oustaz Thieb la Ameth Thiou man de dama ne woon sax duma wax ci yow dara waaye comme que ab oustaz laa nag dafa bokk ci samay responsabilité moom jàngale ak yar mën naa wax ne nag ñaari étapes yu njëkk yi moom kooku moom rate nga ko muy li jëm ci jàngal la kooku moom sa baay ko waroon def te da cee échec ndax ñaari A yi moom jàngoo ci benn jàngoo abajada jàngoo ABC ndax loo ci jàngoon ñaar yooyu boo ci jàngoon ba deñ ak réer yenn yi moom doo ci dugg yu doyee di yar bu njëkk bi tamit sa baay échec na ci mooy li ñuy wax éducation de base kooku ba tey sa yoon mën na cee bañ a nekk sa échecug baay la beneen yar bi muy bi nga xamee ne dem nga ba mesure waroon a yar sa bopp xam ci li ngay dugg xam li ngay def boobu tamit échec nga ci ndax boo yaru woon doo def sa bopp ab fecckat góor gu ne léng bëgg a def métier fecc boo yaru woon doo ko def boo yaru woon tamit doo fóonanteeg sa moroomum góor ci biirum néeg sax waxantuma la am pénc kon boobu ba tey échec nga ci mu des nag kon ñetteelu yar bi nga xam ne àdduna la ko war a yar kooku nag boo seetaanee sama vidéo bii exemple laa ci ndax man mi xam naa bu fekkee mënoo maa jur tamit mat nga ma guro grand frère moom mat nga ma ko te maa ngi nii di la téegal damaa dégg nag nga ne Sonko matul kilifa loolu damay jàpp ni juumoo déedéet sag ñàkk xam la mag nga waaye innocent nga xamoo dara ndax ñi nga def ay kilifa jàppaleen ay référence boo fa xoolee Sonko doo ko fa gis ndax aw dàllam sax nawloowu leen kon xam naa foofu nga sukkandiku ba tax nga ne Sonko matul kilifa waaye ba tey boo xoolee mbooloo mi ko topp rek muy digle ñuy def muy tere ñuy bàyyi war ngaa weddi sa bopp xam ni fen nga Sonko nag waxuma la kilifa ak Sénégal waaye kilifa ak Afrique la référence nag tur la woo xam ne moom ñëpp a ko bokk waaye ña nga wuutee nag te ku ne ak fa ngay référé woo waaw ku ne sa royuwaay moo lay wuutaleeg sa moroom ndax Sonko moom ku ko roy ñu naw la waaye yow moom ku la roy ñu xeeb ko Mohamed Sonko nag am na bag yow nag del wër rek di bagar bagari
wasalaam.